ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi ko fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabone boo noppee ñu teg ci kolos bi. Loot mooy kan? Loot ibnu Haran ibnu Taarix di doomi mbokkum Ibrahim, muy doom la ci Seydina Ibrahim. waxoon nañ ca la wéy ni Ibrahim dafa gàddaaye woon ca Madinatu dëkkub Harran ma nga ca càmmooñu réew ya nekk ci diggante dexu Digla ak Furaat. foofee la toxoo woon ñëw Filistin ànd ak soxnaam Saara ak ñi ko jote gëm, te ña ko jote gëm it Loot moom yi di doomi mbokkam moo ci jiitu woon. Ibrahim ànd ak Loot ñu demit Misra. bañ demee ba Palestine ba defa gàddaay dem Misra ñu àndoon ginnaaw bu fa xiif boobee tasaaroo ca Palestine. bañ demee ba mu woyof ba bekkoor boobu woyof lañ delluwaat jóge Misra ñibbisi ànd ak yor jur gu bari boo xam ne dañoo wax ni buuru Misra moo leen ko jox. waaye bi ñu ñibbisee Palestine sàmmukaay yi xat ba seen ñaari jur xaju ci, ay xuloo yu bari it daan am ci diggante ñi sàmmal Ibrahim ak ñi sàmmal Loot. Ibrahim foofu la gise ni dafa bëgg a séddoo suuf si moog Loot ngir juye yooyu di am ci diggante sàmm yi mën a wàññiku. moo tax mu wax Loot ni ko mën ngaa tànn béréb bu la gënal ci ñaari béréb, fu la gënal rek ci diggante sa fii ak fee nga féete fa. Loot tànn Ordon fa la ñaari dëkk yi nekk muy Saddoom ak Amura. Loot dem ca dëkk ba ñuy wax Saddoom nekk fa, waaye ñu doon waa dëkk boo xam ni dañoo doonoon ñu kàccoore, doonoon ñu yéefare, doonoon ñu ñaaw jikko, doonoon ñu ñaaw aw doxin, ndax dañu daan def li wala fi tudde àddukal bi, mooy di kar nit ñi ci yoon yi di nangu seeni alal. seeni penc yi ñu defa jëf-jëf yu ñaaw yu bari, lu ñaaw lu ne rek sax loo yaakaar rek ni bokku ci la bokk. waaye noonu it ñu sos nag façon ñaawteef boo xam ne kenn jiituwu leen ci doomi aadama yi, mooy liwaat, te mooy góor buy doyloo góor di sëy ak moom. loolu moo sabab suñ boroom yabal fa Loot ci ak yonenteem ngir mu jubal leen ak wattandikuloo leen ñaawu jëf ji ñuy jëf. Loot woo na nitam ñooñu ci ak gëm yàlla, ragal loo leen it mbugalum yàlla, soññi leen it ci bàyyi jëf ju ñaaw ji ñuy jëf. ñi leen it yonente laa bu jóge ci seen borom, suñ borom moo ma doyloo ci jotal ak yonenteem. wattandiku leen mbugalum yàlla te topp samay ndigal yi ma leen di woo jëme, te na ngeen xam ni soxlawuma ci yéen ab yool, lii ma leen di woo sàkkuwuma ci yéen daray àdduna. sama bi yool yàlla moo ko yore, te na ngeen xam ni yellu ci yéen ngeen di yàq seeni jikko, di def ay ñaawteef ci góor ñi, bàyyi lii leen seen borom daganalal muy seeni soxna. ni leen man de xawma yàqu gi ngeen yàqu ba tax ngeen def lii lu ko war a waral ci yéen. li leen yéen di ñu jéggi dayu ngeen ci mooy gi ngeen di mooy yàlla, toggoo gi ngeen toggoo ñaawteef bii ak mooy yàlla gii de jéggi ngeen dayo lool. te ñaawteef bi mooy li ñuy tudde al liwaat, te mooy góor guy sëy góor. waaye ñoom dafa mel ni dañoo tëx gumba lu la mu leen di wax dégguñu ci dara. lañ ko tontu daal mooy yeddi gii nga nuy yeddi daal boo ko bàyyiwut danañ la génnee suñu dëkk bii. Loot tontu leen ni leen man de lii ngeen di def ñaawlu naa ko te bañ naa ko. loolu yi la suñu borom di nettali ci ay yi kaddabat qawmu nuuhin al-mursaliin iz qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun wa maa as'alukum alayhi min ajr in ajriya illa ala rabbil aalamiin ata'tuuna ad-dukraana min al-aalamiin
wa tadaruuna maa xalaqa lakum rabbukum min azwaajikum bal antum qawmun aaduun qaalu la in lam tantahi yaa luutu la takuunanna min almuxrajiin qaala inni li amalikum min alqaaliin loolu yi ma doon leeral léegi ci wolof moom la sunu borom wax ci aaya yooyu waaye mu mel ni niti Lóot ci jaxasoo gu góor ñi daan jaxasoo ak góor muy ñaawteef bu ñaaw a ñaaw waaye yemuñ ci boobu rek am na yeneen ñaawteef yuñ ca boole yoo xam ne dañ ko daan fàggu ndax dañ daan def lu ñaaw ci pénc yi di addu kalpe nit ñi waaye tukki yi ñuy leen dogale nangu suñu alal ñaawteef yooyu nag loolu boole yëpp ñaawlu ko moytandiku loo leen mbugalum yàlla waaye rek ñu continuer ñoom ci seenu réer ba dañoo mujj sax ni Lóot bu fekkee lii ngay wax dëgg la lii nga nuy xuppi ci ay mbugal andi ko loolu mooy li alquran di wax ne wa Lootan iz qaala li qawmihi innakum la taatuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min ahadin min alaalamin a innakum la ta'tuuna ar-rijaala wa taqta'uuna as-sabiil wa ta'tuuna fii naadiikum al-munkar famaa kaana jawaaba qawmihi illaa an qaalu i'tinaa bi'adaabillaahi in kunta mina as-saadiqiin biñ demee ba wax ko loolu nag Lóot amul mel ni pexe waaye sunu borom moom ma nga ci ay pexeem malaayika yi nag ñi ngi ci yoon wi jëm Sadoom xisa Ibrahim waxoon nañu ca ni malaayika yi dañoo wàcc ci Ibrahim jaar fa jëkk ñuy dem Sadoom ca niti Lóot yi ñëwit dañoo maas kaw ngir jëmmi ay xale yu góor lañ yore ñëwee foofee lañ ko bégale ngóor su am xam-xam te mooy Isxaaq bokk nañ ci dañ ko xibaarit ni ko ñun dañ fee jaar ngir jëm ci niti Lóot war leen a alagi ñu ko waxee loolu Ibrahim dafa génnewu bi mu xamee ne malaayika yi dañoo jëm ca Sadoom ngir alagi leen mu doon werante ak ñoom werante yi gudd werante Alxuraan tudd na ko waaye Saïd ibnu Jubayr ak Suddi ak Qataada ak Muhammad ibnu Isxaaq wax nañ ne Ibrahim dafa daal di tàmbali di werante ak ñoom ñu leen waaw ndax yéen ab dëkk bu ca lu mat ñetti téeméeri jullit nekkee da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen bu fekkee ab dëkk ñaar téeméeri nit nga fa di ay jullit ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen waaw ab dëkk bu fa ñeent fukki jullit nekkee ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen fukki jullit ak ñeent buñ nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet Ibnu Isxaaq wax na ni àgg nañ ci sax ni ko ndax benn jullit bu nekkee ci àgg na ci moom Ibrahima laaj leen ni leen ab jullit benn jullit képp bu nekkee ci ab dëkk ndax da ngeen ko alag ñu ne ko déedéet mun leen inna fiiha Luuta Luut ma nga fa waaye ñu ne ko ñoo gën a xam ña fa nekk xam ne ma nga fa danañ ko génnee moom waa këram waaye lii nag bu ci sonn ndax dogal la bu jógee suñu borom ba noppi te dara mënu ko teem loolu Alxuraan di wax ni wa lammaa dahaba an Ibrahima ar-raw'u wa jaa'athu al-bushraa yujaadilunaa fii qawmi Luut inna Ibrahima la haliimun awwaahun muniib malaayika yi wàcc ci Ibrahim mu di leen ganale bañ jógee ca Ibrahim ñu dem ca Lóot léegi nag ñu ngi wàcc doon gani Lóot kon malaayika yi noonu lañu bàyyee Ibrahim daal di jëm ca dëkkub Sadoom wàcc ci Lóot doon ay ganam waaye mu umpule leen nag xamut ñooy ñan waaye mu seenewu lool ci dëkk gi ñu dëkk ndax dañoo doon ñu taaru doon ay xale yu góor yu taaru waaye rek mu daan tiit lool jalgati nitam ñooñi te xam na ni it moo leen war a aar loolu tax mu wax ci xelam ni tey day bis bu tar la ci man bis bu metti la Abu Hamza as-Samali wax na ni wax nañu ni màndarga mi doon dox diggante soxna Lóot ak nit ña bu ay gan ñëwee day yebal ndaw ni leen toppatoo leen xorom loolu bu ko masal wax da leen di woo ci ñaawteef boobu yi ñu war ko def ci nit yi ci gani Lóot yooyu jigéen jooju kon moo xibaar nit ñi ni leen lu am na ay gan ñu fi ñëw daal di ñëw bu gaaw
mooy li alquran di wax li fa jaahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at Luut bu mu gisee nit ñooñi ñu dajaloo ci peggu këram mu xam li leen tax a jóg muy lu ñaaw képp mu daal di wax ak kilifa ya ni leen ñii de samay doom lañ bu ngeen bëggee ma may leen moo gën ngeen di def lu ñaaw lii ci gan yi baatu haula ay banaat yi am na ci borom xam-xam ñu wax ni doomi jullit yëpp la ci jublu ndax yonent ko ni mooy bàyyu aw xeetam kon xeet yëpp la ca jublu waaye rek ñoom itam ñu ni ko yaa ko tey ni loolu tax ñu jóg liñ bëgg xam nga ko loot ni leen man de bëggoon naa nit ku amum xel nekk ci yéen ba xamal leen lii ngeen nekk ni mu ñaawee ak ni mu dëppoo di ko ak xalaat bu rafet waaye bi ñu ko sonalee ba sonal ko ba mu àgg ci yemukaayu jaaxle Luut waxante ganam ñooñu nag ni leen dansé bu rëy de mi ngi nu wër fi mu toll nii te jaaxle naa ci te bu fekkoon ni sax su ma àndee ak yéen danaa am kàttan gu ma mën a xeex ak ñoom du ma jaaxal ndax kon dinaa jànkonte ak ñoom bu ma amoon ak giir mbaa mbooloo mu may défendre sax de ba tey dinaa leen wooy ñu jàppale ma mu jaral ma xeex ak ñoom waaye nag dama amul ñenn ñu ma jàppale ñoo xam ni ñoom laay dimbandikoo ngir aar leen ba tax na day uma menn pexe ci jànkonte ak ñii ngir aar leen ci lu ñaaw liñ bëgg ci yéen ndax alquran di wax ni walamma jaat rusuluna luutan si'a bihim wa daqa bihim daraa wa qaala hada yawmun asib wa jaahu qawmuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kaanu ya'maluna sayyi'at qaala ya qawmi haula'i banati hunna atharu lakum fattaqullaha wa la tuhzuni fi dhayfi alaysa minkum rajulun rashid qaalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka la ta'lamu ma nurid qaala law anna li bikum quwwa aw aawi ila ruknin shadid baatu aw aawi ila ruknin shadid jàng nañ ci xadis yu wér yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yal na yàlla yaram Luut ndax mi ngi wéeru woon ci ponk bu dëgër la wéeru woon muy yàlla mbugalum yàlla ci niti Luut mu fassiroone yi wax nañu ni Luut bi mu aaree aar nit ñi tere leen tere dugg di jañante ak ñoom bunt bi dañ koo tëj muy jañante ak ñoom ba pexe amatul muy sàkkoo ubbi di sàkkoo dugg ñoom itam mu waar leen ci ginnaaw bunt bi waaye dégguñu waaraate wa ba mu demee ba xat nag malaayika yi wax ak moom feeñu ko ni ko yaa Luutu inna rusulu rabbika lan yasilu ilayk dañ ko leeralee ne ko ñun ñi ay ndawi sa borom lañ duñu agsi ci yow bul ci dara Jibril dafa daal di génn daal di fab mel laaf mi dam ko lëppale ci seeni kanam ñu daal di gumba di làmbutu di tañaxu ci miir yi di delluwaat fañ jóge woon moom la alxuraan di wax ni wala xad raawaduuhu an dayfihi fa tamasna ayunahum malaaka yi ne ko duñ mën a agsi ci yow duñ la lor duñ la gàcceel ci nun it ni ko yow yaag sa waa kër na ngeen fi jóge njël dem te génnee leen dëkk bii ndax ñun dañoo ñëw ngir alak si waa dëkk bi bu kenn gestu ci yéen nag bu ngeen déggee riiru mbugal mi bu kenn gestu fa mooy walaa yaltafit minkum ahad mooy danañ musal ñëpp waaye nag illa imra'atak ba mu des sa soxna si day moom comme daf laa wor te bokkute yow gis-gis am toog yow ci diine jàppale yéefar yi kooku moom bu génn ànd ak yow ndax lii dal ñëpp dana ko dal te rendez-vous bi ñu am ak ñoom mooy suba te suba soritul inna maw'idahum as-subh laysa as-subhu bi qarib sun borom bi mu wàccee mbugal mi mu dogaloon ci niti Luut dañoo jëllar bi dëkk ba la féete woon kaw féete suuf ñu taw ci seen kaw ay doj ci
ci biir loolu ay doj yu dëgër yoo xam ni da doon xëpp ci seen kaw ci toftaloo mu doon mbugal mu bàyyi ko ci suñu borom jëm si dañuy wax ne Jibril dafa ñëw roof laaf mi ca ron dëkk ba yëkkati ko ba juróom-ñaari dëkk yépp nag la boole juróom-ñaari dëkk ak mbooloo ma ca nekk wax nañ ne matoon nañ ñeenti téeméeri nit am ñu ni mat nañ ñeenti junniy nit ak la fa nekk ci ay dundat ay baaxim ak la topp dëkk yi ci ay suuf yu ñuy bay ak ci béréb yooyu yëpp daf ko yëkkati ba jot bañ jege asamaan ba malaayka yi di dégg sabuk séq yi di dégg bawu xaj yi ñu jàllar bi ko bu jàllar bi ñu jiitu ñu tofal leen ay doj loolu wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjiil sijjiil mooy doj bu dëgër bu am doole béréb bi nga xam ni fii la leen mbugal ma jote woon moom la ñuy tuddee jamono bi ñu toll al bahr al mayit am nañu ko waaye bu xayratu Luut ay xibaar dikk na ci at yi nii gis nañu ay jeexit yu bokk ci jeexiti dëkki nit Luut yi مبصرا لم يكلم دعاني داتي والخلام حاوي جوامع الكلام لما bind yi ñu war a jànge nag ci xisab Luut la ca jëkk mooy wattandikuloo nit ñi jëfi niti Luut alxuraan ñaawteef boobu jox na ko itte lool melal na it ñi koy jëf ci ay melokaan yu ñaaw yu bari yoo xam daf ko ŋàññ ndax melal na leen ci jalgati bal antum xawmun aaduun melal na leen ci ak réer bal antum xawmun tajhaluun melal na leen ci ak ëppal na leen bal antum xawmun musrifuun ànd ak nag melo yooyu yëpp nag teewul jamono bii nu toll bi nit wootee ak egg ca njobbaxtanul xam-xam bi nit wootee ni àgg na ci njobbaxtanul civilisation teewul ñuy dégg ci dëkki occidentaux yi ñuy jànkoonteeg ñaawteef bii ba àgg sax ci wutal ko ay loi daganal góor mën a denc góor jigéen mën a dencante ak jigéen mu doon lu kiimaan lu dëggal alxuraan mi melal ñi lànk ay njàngleen weddi ko mu melal leen ci ni in hum illa kal an'aami bal hum adallu sabilan melal googu mu leen melal ni ñoo baaxima yi ñooyam mbaa ñu yées baaxima yi fi nit demee ba àgg ci jàpp ni àgg na ci yemukaayu xel àgg na ci yemukaayu civilisation ci la dëppaate ba yées baaxima yi mooy luwaa yooyu yi nga xam ne occidentaux yi ñoo ko génne ñii topp ci seen ginnaaw nag di def lu ñu rëdd ñu ne dëgg la mel ni ay jaam yu leen di jaam jàppee leen lu mel ni ay yàlla yoo xam ni la ñuy wax laa yaatihil baatilu min bayni yadayhi wa laa min xalfihi topp ci seen ginnaaw ba jamono bi ñu toll nii luwaa yooyu mi ngi romalaat di ñëw ñun yëpp war nañu bàyyi xel ya cay topp danañ ci jànge ni lor mi ngi lor a ngi ci wàllu société waaye lor a ngi ci it ci wàllu wér-gi-yaramu doomu aadama lori société bi mooy jigéen dootu amati góor gi du amati doom ndax jigéen mooy am doom góor du am doom bu ñu demee ba jigéen mën a yem ci jigéen góor mën a yem ci góor loolu la muy tekki mooy bëgg a jeex xeetu nit ci kaw suuf waaye li muy lor ci wàllu wér-gu-yaram li ci gën a feeñ mooy dafay sabab défense yi suñu borom bindaale doomu aadama mooy anticorps yi dafa leen di rey liwaat te mooy jëf-jëfi nit loolu dafay rey anticorps yooyu ba dootuñu liggéeyati lañu waroon a liggéey loolu mooy tawati sida ji tasaaroo ci àdduna bi te gis nañ ni sida mi ngi ëpp ci béréb yi ñu gën a jëfandikoo jëf ñaaw jooju loolu ba tey na ko nit ñi bàyyi xel ni bind la bu ñuy jàng ci
xisab Luut. ñu jàng ci it mbugal mi suñ borom di mbugal ñi jëf jooji. alxuraan leeral na mbugal mu tar mi nga xam ni jotoon na ñu doon jëfandikoo ñaawteef boobu, waaye wax gi it jubluwu ci dara loolu bëgg mooy ta ndikaloo nit ñi danger bi leen war a fekk ci bu ñu defee lu mel ni la ñu doon def. Saddoom mooy dëkk bi nga xam ni ñaawteef boobu dafa tasaaroo woon. alxuraan leeral na la ko dal ci mbugal ndax dañ koo jàllar bi la féete woon kaw féete suuf ñu taw ay doj ci seen kaw. kon alxuraan mi ngi moytandikuloo mboolem xeet yi ci ñuy fàggu ñaawteef boobu bii, waxuma la fàggu gi waaye noppi ci ñu di ko def nga ne ca cell képp rek danger ngi ci biir, ndax bu xasee bay ñëw du bàyyi kenn, ndax mbugal ma bu xasee bay ñëw ñëpp ca lañ ba ca baahima ya ak ndundat ya sax lépp lañ jàllat bennoo soxlaatuñ seen dara. te alxuraan kat bi mu demee ba tudd niti Luut ak la leen dal ba noppi da caa teg ni wa maa hiya min al-zaalimiina bi ba'iid, mooy loolu yi nag soriwut tooñkat yi, jamono bu ne lu mel noonu mën na leen def. maa ragal ni jafe-jafe yi am ci àdduna bi mooy tremblement de terre yi di am ak ay tabax yu rëy ak sécurité bu toll ni boobu bi ñu doon wax ci Amérique amuñ lu may tabax ya fa gënoon a gudd ñu jekki-jekki ni daanu na te xamuñ la ko daaneel, lañ ca ferewoon nit ñu ferewaat lu ni toll ci lijjanti la ko daaneel. loolu damaa ragal ni bon yii di am ñëpp ni ci cell ñooña daganal ko ba noppi avancement scientifique bi ñu avancé ba ñëpp topp seen ginnaaw tax na xel dajut sax dem di leen jéem a waaj naa leen yàlla neen waayante bi neen wax lépp dañ ko teg ci suuf gëm seen bopp ba def yàlla mujj jàpp nañ ni boo ba foofee Namroos àggoon mooy ba Ibrahima ne rabbi lasi yuhyi wa yumiit, ñoom daanaka àgg nañ ñoom itam ci di wax ni ana uhyi wa umiit. waaye nag jullit bu ne rek may bàyyi xel ni yàlla li muy nettali ci ay xissa ci alxuraan lañ ci jublu mooy nga xool xam ni nit ñu baax ña lañ amoon te lu baax may leen ko yoon woowee mi ngi fi saa boo ci jaaree lu baax loolu jomb la, waaye lu bon lu muy leeral nit nag nga xam ni lu bon loolu lañu ñu daan def doonul lu dañ doonul lu jomb te bu fi mu toll nii nit ku ca nekk loolee mën na laa bañ a sori. ñaareel ba it ñu war cee jàng ni yonente bu ne dafa am bu ko alxuraan di nettali day seet la gën a ñaaw ci luñ daan def la société ba doon dund mu waxee foofa, waaye du càgg yooyu képp ñuy ñaawte fi jamono bi ñu toll nii kuy jàng xisasul ambiya yi ku ne dangaa war a bàyyi xel ni nit ñi am na yeneen ñaawteef yu ñu sos di ko dund. alxuraan mën na ko bañ a tudd maa ab junj képp ci la koy tudd, yooyu yëpp nag yu bon la yoo xam ni buñ koy dund la fekkoon ñooñee ca la ñu daan def mën na leen cee fekk. jamono bi ñu toll gerte saaroon lool ci àdduna bi kuñ teg ci place ku ne yaa ngay seet ku la neexal, yaa ngay seet noo lekkee alal nit ñi. naka noonu ñi nga xam ni borom yi doole lañ ñu ngi takkatoo daanaka di jaar ci kaw ñi néew doole di jàll. gouvernement yi di tege ay loi yu diis yoo xam ni daanaka dañuy mel ni kuy dund ci kaw nit ñi, lu mel ni ñu dénk la ab poste ci misaal nga xool poste bi di bëgg daal te ñu ëpp ca ñay liggéey ca biir gouvernement boobu wax ni ñooy saytu nit ñi lañ war a fay ci ay droit duñ ko fay, ñu fab nag tegandaa yooyu jamono bu ne di ko teg nit ñi muy gën a diis ci baadoole yi te duñu xam fenn fu ñu koy lijjantee, duñu xam fenn fu ñuy wéeru. nañ xam ni sunu borom mi ngi gis yëpp te bu mbugal mi xasee ba ñëw du bàyyi kenn, loolu jamono bu ne nañ koy bàyyi xel. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax ci tegandaay yu ñu war a teg kuy jëfi niti Luut mooy man wajadtumuuhu yaamalu amala qawmi luutin faqtulul faaila wal mafuula bihi. loolu Ahmad ak ashaabu sunan yëpp ñoo ko nettali ne ko borom xam-xam yi dégg nag ngirum imam Shafii ak Ahmad ñoom gis nañ ni kii jëf-jëfi niti Luut dañ ko war a jam moo xam sangewu na wala sangewut. imam Abu Hanifa moom gis na ni kii jëf-jëfi niti Luut dañ ko war a yéegal ba ci kaw doj bu kawe ñu sànni ko ba noppi fab ay doj xalabaat ko ni ñu ko defe woon ci niti Luut, ndax li suñu borom wax ni
wa ma hiya min az-zalimina bi ba'id. danañ ci jàng ba tey défendre gan xisab Luut danañ ci déggee danañ ci jàngee bindub ni gan dañ ko war a teral dañ ko war a aar dañ ko war a défendre ci lépp lu war a jëm ci moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku taral la mbirum gan ba wax na ci ab xadis bu wér ni képp ku gëm yàlla gëm bés penc nay teral gan kon teral gan ak aar teral gan jàng nañ ko ci xisab Ibrahim aar ko ak teral ko jàng nañ ko ci xisab boobu di taxawal foofu yi dersi bi te xam ne it ni lii ñu ci jànge jàng bu ne nit mën na cee jànge lu ko ëpp waaye dañuy nekk li xissa yi ci ni ko borom xam ne waxe ngir bëgg nit ñi amul jotu dem ci téere di ko liir ñu mën koo déglu ngir mën koo jëriñ mën cee am ay xalaat di ñaan yàlla defal ak dégg defal ak topp defal ak jëriñ. ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion da ngay bés fii ñu wax sabonné boo noppee ñu teg ci cloche bi